te loolu noonu dañ koy wax ki nga xam ne moom mooy le procureur. ma ñëw nag ci Khalifa Ndiaye nga xam ne kooku dootuma ko woo imam ndax matul imam ci ay kàccam yu rëy Khalifa yaa woyadi yaa doyadi ndax yow tey foog nga ne tey jàpp nañu. procureur Ibrahima Ndoye dañ koy interpellé parce que gis nga lii nii ngeen di bàyyi muy dem nii dina fi jur loo xam ne lii réparable lay doon. salaam les patriotes nuyu naa leen ziar leen di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen dama ne saaga yàkkamtee xeex la saaga yàkkamtee xeex la te aljuma yàggatul yàlla nañu yàlla may wér ak fekki ak tal ba ñu mën koo nettali mais am nañu ñàkk jom gis nga suñu leader amul sujet tabou déedéet Ousmane Sonko non amul sujet tabou lu ngeen ko laaj mu tontu leen avec grandeur nag ak dignité mi ngi leen di xaar assemblée vendredi dem leen ngeen fekk ko foofu ngeen posé ko question ngeen bëgg a posé lu ñu bëgg a xam ci Sénégal dinañ ko xam nëbbatuwul làqatuwul dafa taxaw ne maa ngi nii dama ne maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax loolu mooy benn. ma ñëw nag ci Khalifa Ndiaye nga xam ne kooku dootuma ko woo imam ndax matul imam ci ay kàccam yu rëy Khalifa yaa woyadi yaa doyadi ndax yow tey foog nga ne tey jàpp nañu Ndiaga Seck rek mën nga koo waxal lu bon ci penc mi yow Ndiaga Seck moo la gën yaa ko yées li nga koy waxal yaa ko yées te li ngay wax yëpp ay kàcc la nee nga da ngeen a daje hôtel bi ngeen dem màkk yéen a bokkoon hôtel sa chambre ak chambre am benn néeg moo tax ci diggante bi nga dégg baatam rek nga ne waa kii kan la kii di wax kan la ñu ne la Ndiaga Seck la xaritu Ousmane Sonko ñeme woo tudd Ousmane Sonko bi nag ñu ne la xaritu Ndiaga Seck la xaritu Ousmane Sonko bañ la ko waxee loolu yàgg na lu tax waxoo ko woon te da ngay kàcc xam nga lu tax ngay kàcc nga ne waaw bi nga déggee baatam ne dangaa dem ci réception ba ne leen da ngeen may changer hôtel ndax kii duma bokk ak moom hôtel ñu changer hôtel waxoo dëgg ma ne waxoo dëgg hôtel kenn du ko changer noonu surtout nag biir Màkka ma ne waxoo dëgg yow kay li nga waroon wax waxoo ko dangaa sàcc film bi ma ne yow Ndiaga Seck même bu dee góor jigéen la dañ ko jàpp ne góor jigéen la yow moo la gën a maandu te moo la gën ndax de moom de dégguñu ko muy waxal kenn lu ñaaw te yow nag ci sos nga dëkk ak fen ak kàcc nga dëkk chaque jour ci loolu ngay yeewu dégg naa la nag nga naan waaw dossier bi nañ ko traité bu mu am benn préférence nañ ko teg fi dañ ko jaarale yoon bu mu ci am dara lu ñuy bloqué ma ne fii kii bloqué xam nañ ko kii bloqué fii ñëpp lañ mën nañoo waxal ñëpp bloqué ba mu des Ousmane Sonko tey bu yoroon Sénégal ni muy demee du ko demee kon sàcc yeeg reykatu nit yi ak naafeq yu mel ne yow di ngeen may ndeyu jàmm nit ñi ma ne bu ko yoroon kon di ngeen may ndeyu jàmm nit ñi mais nag daf koo yorul moo tax ki ko yor amul fulla amul fayda amul autorité moo tax Sénégal ji demee nii lu neex waay wax yow imam dangaa war a tëj sa gat nga noppi yow du ma la ne imam sax parce que bu ma la ne imam damay insulter les imams yi nga xam ne ñooy ay imam yu vrai yow Khalifa Ndiaye danga war a tëj sa gat nga noppi yow danga bëgg ne Ousmane Sonko yow li nga bëgg a wax Ousmane Sonko doo ko wax amal fi wax ko xam nga tàppet nga doo góor boo doon góor dangay taxaw wax Ousmane Sonko li nga bëgg a wax ay dossier bu ñu ko jaarale fii ak xaritu góor jigéen moom affaire bi daal doy na waar lëndëm na yow yaa gën a doon góor jigéen yow yaa gën a niru góor jigéen Ousmane Sonko yow yaa ko gën a niru góor jigéen loolu laa bëgg nga xam ko dama ne ayez le courage de vos idées ou vous la bouclez tout simplement ma ne bu ngeen li ngeen tax bu ngeen ko ñemewut a wax ngeen tëj seen gat ngeen noppi ñun loolu la ñu wax waxuñu leneen ba leneen ñëw fekk ñu fi yéen a ñàkk jom yéen a way di ñoo xam ne da ngeen a foog ne yéen Sénégal ci yéen la compté pour avancer yéen ñi nga xam ne ay faux imam ngeen Sénégal compté wul ci yéen pour avancer ndax mënu leen a jiite seen bopp bay jiite kenn amu leen maanduwu leen da ngeen a doy di da ngeen a way di kon mënu leen a jiite kenn tribune nag moom xëy di fen ay fenam di joxe ay chiffres waaye lépp dina leen ndax àjjuma ñëw nag Bougane Gueye yow ak sa yow waa kër dof yi yéen sax yéen kenn fa war a am lu mu leen wax parce que waa kër dof yi moom dafa jeexal dafa tëj carte gi kenn warut a am dara lu mu leen wax parce que dof moom kenn du ko ne ci yow dangaa bokk ci xew mi bokku leen ci xew mi kenn boolewu leen ci parce que bokku leen Sénégal parce que vous êtes des anti sénégalais yéen développement Sénégal ngeen di bañ moo tax ngeen xëy génne seen ay chiffres naan waa presse bi lii ak laa di kàcc leen ma ne li Sénégalais yi bëgg a xam bu ajjuma ku sell ku gën a gën ki nga xam ne mooy le chef du gouvernement dina taxaw wax ko ajjuma yàggatul suba dong moo ci dox yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal capitaine Touré waaye di nga nag bu baax a baax capitaine sa bëggee nag mi ngi doog a feeñ dëggantaan la xewoon ci sa kii bañ la doon defal sa cagnotte ba confirmé nga ñu ko tey ay capitaine Touré sa cagnotte boobu ñoo ci sonnoon ak harcèlement yi ñu ci def ñun ñëpp xam nga nag góor dafa jafe capitaine jarul ngay waaj tappen nga amoo fit ma ne tappen nga demal nga rejoindre la coalition Diomaye te nga may ñu ndayu jàmm nga dem rejoindre la coalition Diomaye moo gën sa layam ju ñàkk fayda ju waye di gi dama ne gis nga ñun nag ñun patriote ñun amuñu jë ndeysaan ñun ku ñu teral nga war ñu ku ñu teral nga tur nañu la doo waaye terewul nag dañuy continuer di teralaate de ndax teralaate nag dafa bokk suñu ADN ñun patriote yi
ma ne def lu baax yàlla moo ko moom te moo ko digle dafa bokk ci ay ponk l'islam solidarité humaine dafa bokk ci ay ponk l'islam moo tax nag ñun solidarité boobu duñ ci mës a jóg waaye ku ñu tere rek nga poignardé ñu dans le dos waaye nag yàggatul xam nga lu tax yàlla dafa nar a leeral nguuru Ousmane Sonko daf koo nar a setal ba mu set ndax toutes les feuilles mortes vont tomber loin de l'arbre te yow capitaine ci feuilles mortes yi nga bokk moo tax wadda rek te dem sa yoon yow da nga jaaroon rek jàll ñu ne la faraas parce que yéen vous pensez qu'on vous doit quelque chose parce que vous avez dit la vérité on ne vous doit absolument rien Ousmane Sonko nee na Sénégal kenn du ko pàccoo te yow capitaine yow dañ laa delloo njukkal sax yow dañ la fekkatal ay millions lañ la katal jox la waaw loolu patriote yi ñoo ko def ñun ak suñu xol bu yaatu kon yow da nga waroon a toog rek noppi jàpp sa njàmbur waaye nag gis nga góor dafa jafe de góor ak a jafe on a beaucoup de corrompus dans nos rangs waaye nag yàlla dina setal der Ousmane Sonko yàlla dina setal ginnaaw Ousmane Sonko ba nga xam ne balaa ñu egg 2027 képp kuy naafeq da ngay wadd ma ne maire yii ñu war a joxe nga war a koo gagné ak 99% dama ne ay nit yu set wi ci lañ koy jox waaw traître yépp danañ wadd en cours de route 2029 nag kenn waxaale wu ko benn jàmm duñu topp ñun pale benn jàmm duñu topp pale waaw loolu maa ko wax benn jàmm duñu topp pale moo tax rek commencé leen rek yàlla di leen weer di leen toroxal ngeen di génn par benn bu ngeen di wax sax du ngeen ko tey la leen Mara Niass waxoon nee na leen Ousmane Sonko du tëj kenn waaye ñi nga xam ne dañ koo bañ ñooy wax ba tëj seen bopp yéenay wax nag ba tëj seen bopp ci néeg boo xam ne mënu leen ci génn ndax caabi ja newu fa waaw loolu moo xew loolu moo am dama ne Sonko yaaboo mi jàmm ngeen koy may bu ngeen ko may jàmm du ngeen am jàmm ndax mooy Sénégal noppalu leen ngir yàlla Pape Djibril Fall moom dañ koo war a wool pronto secours sa Croix Rouge war na ñëw di taxaw booy wax Pape Djibril Fall yow léegi nga dee de billaahi léegi nga dee di nga AVC ci plateau ndax xol bu bon waaw Ousmane Sonko ñuy wax mu taxaw naan ay añumaak defuma lii defuma laa di nga dee Pape Djibril Fall noppal ku sell ki mënoo ci moom saala yaay nder ma ne mënoo ci moom dara dangaa war a noppalu gaaw a jooy mayal ndeyu jàmm nit ñi demal nga toogi amuñu sa jot ñun dañuy préparer suñu vendredi le 22 bi pare fa préparer suñu congrès waaw pare fa nag daal di ubbi suñu vente de carte xanaa ñun ñoo mën ñoo ëpp doole dama ne ku ñuy xaar di nga xaddi ndax ñun dañoo ànd ak condition physique waaw dañoo gëm li ñu doon un don de soi pour la patrie bi ñu wax loolu la ñuy continuer di ko doxal dama ne yéen Ousmane Sonko mi ngeen sam rek ne ay weñ ñu gis leen te du président de la République Ousmane Sonko du président de la République waaye amul vous n'avez pas les couilles d'attaquer le président de la République parce que da nga ne yaakaar ci moom dara ëllëg moo tax ñemewu leen ko waaye moom président moom mooy mos dem benn mandat bi du ko romb ma ne du ko romb te bu ñu sañoon sax nag mu démissionné waaw bu amoon courage politique day daal di démissionné daal ne maa ngi dem utile sama bopp lu ma amal sama bopp waaye amul courage politique boobu waaye dama ne yàggatul dama ne ku passé plus de 10 ans di xeex ak Macky Sall ku toog 12 ans di xeex ak Macky Sall di xeex ak régime ma ne kon 3 ans mën nga koo xaar dama ne ñi fi nekkoon di xeex ñi ngi fi ba léegi te nag gis nga xeex bi ñu xeex ak Diomaye bal du tàkk deret du tuuru kenn du dee kenn du gaañu kenn du am sax xureeku te danañ ko jëlee ca pale ba ci ndànk nag waaw dañ koy jëlee ca pale ba ci ndànk waaw parce que loolu nag mooy patriote ñun la ñu waroon a xeex nañ ko ba jëlee fi ndayu système bi une partie du système beneen partie bi nag moom la Diomaye recyclé ndax xam ne ne foog na ñoo koy doxal joole waaye ñooñu ñu ngi fi woon te terewul ñu dóor leen ba xëlam leen te loolu mooy continuer nag dama ne bu ngeen mayul jàmm Sonko du ngeen mës a am jàmm ci même réew te jàmm moom seen jàmm dafa jeex ndax sàcc yeeg reykatu nit yeeg dëmm yi Ousmane Sonko toogee yéen ñëpp dinañ leen nokk ci kaso bi te loolu moo am te loolu la ñuy def parce que yéen a tardeel Sénégal société civile moom dama ko jëlale ma ne xoolal dialogue leen seen dialogue ngeen bàyyi ñu wax ak sénégalais yi yéen da ngeen di dialogue ak des assassins da ngeen di dialogue ak ay détourneurs de deniers publics da ngeen di dialogue parce que da ngeen a bëgg ñu leen jàppale sur le plan politique ñun nag dañuy jàkkaarloog askanu Sénégal wax ak askanu Sénégal waaw ñun loolu moo ñu tax a jóg ñun patriotes yi ñun loolu moo ñu tax a jóg dissidents yi nag ñoom dañuy dem dialogue parce que dañoo bëgg base politique ñun soxlawuñu base politique parce que dañ koo am ba pare ñun ñoo détenir la légitimité populaire ñun ñoo détenir la majorité parlementaire waaw ñun la bu ngeen koy laaj ñun la mooy ki nga xam ne moo fal président fal maire fal ministre fal député fal DG fal PCA kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi yàlla gërëm may leen ko jàmm wala du ngeen am jàmm Ousmane Sonko nag dina def bilan bu defee bilan ba pare bu bëggee toog dina toog bu bëggut a toog dina dem waaye dina xamal sénégalais moom bilan boobu nag du bilan Ousmane Sonko kese de contrairement à ce que man yenn patriotes yi koy wax d'accord ma ci bilan Pastef la bilan Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la parce que c'est un duo qui est arrivé au pouvoir ma ne bilan bi Ousmane Sonko di def du bilan moom kenn du bilan primature bi bilan Sénégal la te moom la leen defal parce que nee na moom Sénégal la liggéeyal bu paree ci bilan nag bu ko neexee na toog bu ko naqaree dem ñun daal Ousmane ñun yow yaa yor sa cëgalu góoy foo ñu ne foofu rek topp nañ la ñun foo ñu ne foofu la topp nañ la ndax pare nañu boo toogee ñu toogandoog yow boo génnee ñu génnandoog yow jeex na tàkk ñun kenn duñu ñun amuñ def ñu benn opération de charme li irréparable lay doon parce que commencé naa gis ay publication ñu jël photo sëñ Habib Sy taqale ko ak photo ki nga xam ne moom moo nekk Ndiaga Seck ñoom ñaar ñu taxaw mu nuyu ko mu nekk photo bu authentique ñu gis Serigne Mountakha mu toog ak as ñëw toog ci moom
muy waxtaan ak moom ma gis vidéo bi ma gis photo bi ñu génnewaat ko ma gis photo yi ñu génnewaat ko commencé ko waat ko tegaat ko ci tuwaay xam nga nee naa leen ku ci wax da nga xam loo ciy wax ku ci def loo ci war a def wala nga publier fi photo boo xam ne te waroo ko publier barki Seydina Muhammad muñ la porter plainte boo demee Ndoumboussine fee barki alxuraan da ngay tëdd te gis nga bëgg a naqaral nit wala bëggee taxawee taxawaay naa fekk koo xam ne bëgguma ko rek dama koy taxal dana tax ma def loo xam te sam da lay dugal guuta la da lay dugal te waa APR duñ ay nit am nañ lépp ba mu def humanisme gis nga booy wut ay nit ñoo xam tey Sénégal ñoo gën a bon Sénégal nekk ay nit ñoo xam ne xamuñu àddina gi nga seen dëgër ne méchanceté toll na fenn foo xam ne dañuy dem ba yàq seen bopp yàq seen nit ndax beneen nit boo xam tey sax ni bëgguñu ko c'est très grave te li ñuy def nii ça n'a absolument rien à voir avec la politique amul benn liaison ak politique te ñoom ñu ngi koy jël di ko politiser di ko dugal fay foo xam te bu ñu fa demee bu ñu demee ci politique foofu noonu politiser waat ko li nga xam ne carrément mun leen ko sax politiser ndax dàqu leen nit ñi wax ju ñaaw gën leen a mën a def nit ñi te gën leen a sañ nit ñi mais gis nga tout ce qui est politique na rester ci cadre politique. tout ce qui est politique na rester ci cadre politique gis nga bu ñu génnee en dehors de la politique ñoo leen gën a ñaaw làmmiñ ñoo leen gën a réew ñoo leen dàq def te gis nga bu commencé nii affaire yi bu commencé nii chaque jour bu commencé ñun dañ leen di bàyyi ngeen def ba doyal mais bés bu ñu defee ñaar wala def ñett après yéen a delluwaat seen ndox parce que minorité ngeen te xam nga li gën a garaaw mooy am koo xam ne dafa neex a xeexal xam nga kan moo neex a xeexal benn doome xaram joo xam ne moom tekkiwul dara démb ak tey amalul société benn njëriñ bu dul moom man damay taxaw rek man naa féetewoo benn jukkoy naa fekk naa féetewoo yàq yow da ngaa war a dem toogaat xool sa bopp ne man à chaque fois bu ma toogee man maay yàqkat bi quoi man maay waxkatulu ñaaw li man maay jéem a pousser nit ñi à ce que ñu dem bonal nit yi est-ce que doo xoolaat sa bopp. est-ce que doo xoolaat sa bopp nga toog yow kese nga jël sa collection defoo ci dara lu dul nga ne man damay yàq nit nga toog nga ne yow da ngay yàq nit te yàq nit ba ngay yàq nit noonu yow doo ci defoo bi ngeen dalee di yàq ba tey dara yàqul te en voulant détruire des personnes da ngeen di détruire seen bopp parce que benn boo nekkee Europe di ko def ngay def lu la neex di saaga nit ay ndey di jël ay photo di ci def IA di ci def leneen ak leneen xamal ne sa koor mooy ñëw Sénégal mais Sénégal boo tegee sa tànk aéroport fii aéroport Blaise Diagne nga teg fa sa tànk nga nokk ci kaso bi man nag du ma wax ak fantôme yi moom du ma wax ak ñoom ay nit ñoo xam ne moom ay faux compte la ñuy def ay góor jigéen làqatu ci ginnaaw faux compte man ñooñu moom damay ni considéré comme ay dunq quoi ñoom ak Ndiaga Seck laa yemale parce que alxuraanu karim Ndiaga Seck sax moo leen tane parce que Ndiaga Seck fësal na boppam dem nañu yóbbu ko police jàpp ko pose ko ay question mu répondre ñu jàpp ko tëj ko yóbbu ko mandat de dépôt Ndiaga Seck leen gën parce que wane na boppam mais daf ci am ñenn ñoo xam ne moom duñu wane seen bopp ñooñu moom c'est des émergumènes yoo xam ne société bi amul benn représentativité bu ñu fa am ñooñu moom c'est les ni ñu ko wax sax c'est des futurs cadavres spermatozoïdes yu bon xam nga moom la ñu quoi ñun moom dañ leen di considérer comme noonu ma leen di waxaat une deuxième fois yéen a ngi bonal koo xam ne instant bi ngeen ko bonalee instant bi la ko nit ñi gën a jàpp te nit ñi instant bi lañu ko gën a bëgg muy Ousmane Sonko mii instant bi ngeen di jéem a yàq deram instant boobu la koy gën nit ñi di gën a jox bopp gannaaw suba seen baay yi nga xam ne yéen a leen voté ne leen que carrément dañu leen teewal peccum ndaw réew mi jox leen ay questions yéen ngeen poussé leen à ce que ñu dem wuy ji Ousmane Sonko jàkkaarloo moom bu fekkee ni ils ont le couille ñu dem jàkkaarloo Ousmane Sonko ñu posé ko question Ousmane Sonko tontu leen
foofu neex ma dégg opposition bu ñàkk jom bi nga xam ne ñoom amuñu programme bëgguñu Sénégal te doxuñ ci daraay Sénégal ñoom nee nañu ñoom il préfère manipuler ne Ousmane Sonko li muy dem assemblée nationale dafa bëgg a suul li nga xam ne mooy dialogue tête-à-tête bi nga xam ne moom le président de la république di def. ah ok léegi man benn question laa leen di posé ngeen tontu ma ki nga xam ne dafa nekk au chevet des Sénégalais ak ki nga xam ne dafa nekk ci ay caprice politique am ñoom ñaar ñooñu kan la Sénégalais war a gën a mën a jox bopp. koo xam ne loi moo ko permettre à secrétaire assemblée ngay dem chaque 3 mois ngay dem assemblée nationale tuddee ko question d'actualité nga dem toog député yi nga xam ne ñooy les représentants du peuple ñu toog di la poser question liggéey bi fu mu toll lii nii dafa tagga témbe fii nii nangam répondre ci pour Sénégalais tey assemblée à travers ces réponses ñu mën a xam ñoom fan la ñuy taxaw ak Sénégal yi fan ngeen ko bëgg a yóbbu ak fi ngeen toll nii fan la ak yeneen question yoo xam ne à l'avenir dina ñëw ngeen poser ko ko. léegi ñu ne ñoom dañuy préférer ñoom benn président de la république boo xam dafay dem toog palais woo des vieillards yoo xam ne tey samto ni depuis 1960 ba tey ñu ngi fi des sociétés civiles yoo xam ne depuis atum yënguloon ñu ngi fi puusuñu paasu njëriñu Sénégal dara mu ne ñoom lay woo ñoom après day waxtaan ak ñoom question réponse lu mu leen di posé Sénégal est-ce que dinañ xam la la ñuy waxante ci biir on va lire l'heure ok loolu ngeen ñu waxoon depuis 2021 te bi ngeen ñu waxee 2021 vous allez lire l'heure 2021 ngeen ñu ko commencé wax ba tey moo tax loolu dafa bees si ñun quoi du lu bees si ñun dégg nga kon dama wuti ji beneen expression bu dul vous allez lire l'heure heure bi lu mu indi rek ñun dañ koy gérer ñun dañ koy cons leer na heure bi lu mu indi ñun dañ koy cons ñun ragaluñu loolu yow mi nga xam nag yaay défaillant boo xam da ngay laax ci gannaaw faux compte di tapetlu yow yaa war a xool yow sa bopp yow mais doo man du man nga koy wax yow dama nga taal nday sa life nga dem wax gars yi ne vous allez lire l'heure connard que vous êtes et vous vous ridiculisez quoi ñu continuer man ak yéen da ngeen di préférer yéen ñu dem ci question d'actualité à l'Assemblée nationale nga xam ne que carrément foofu jafe-jafe askan wi ak bëgg-bëgg askan wi ak li nga xam ne ci askan wi loolu la ñu bëgg a jot ci loolu la ñu bëgg a xam ci tabaski bii di waaj a jub si xale yi fu mu toll wala tey instant toll nii tey ndax la affaire dina yomb wala nangam wala sangam li ngeen di defar fan la électricité bi toll fan la nga xam ne que carrément bés bu prix yi flambé yéen tey gouvernement bi ban kii ngeen ci am li nga xam ne moom moo nekk FMI Banque mondiale fan ngeen mujjee ak moom gis nañu président de la République dem na fii expliquer laaj ko ay questions le premier ministre jël ministre bu ci nekk mu teg la sa place jox la sa li nga xam ne moom mooy sa temps de parole ak sa temps de réponse nga répondre ñooñu doon di la poser question léegi ñun opposition bi mu ne ñoom dañuy préférer ñoom nekk dans la manipulation di wax ne Ousmane Sonko te gëm naa ne waxuñu Ousmane Sonko en tant que premier ministre de mais Ousmane Sonko en tant que chef parti Pastef moom la ñuy waxal. parce que bu ñu nekk carrément dafa bëgg a suul li nga xam ne moom mooy dialogue président de la République man damay ree daf may jàpp sax non ree daf may jàpp parce que dama naan tey instant ni kon ñoom ñi nga xam ne ñooy opposition bi taxaw tey instant ñoom bëgg-bëgg askan wi nañ fi teewal ñoom est-ce que ñu ngi xalaat est-ce que ñu ngi comprendre ma tig si démb benn waay joo xam ne nee na moom appel si la quoi dafa am xam-xam oui. dama bëgg xam lan moo tax tey ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko war a nekk au chevet des Sénégalais moom mu nekk di jël alalu askan wi di ko def ay meeting di génn dajale ay meeting xoolal le 8 ba le 8 ak minute bi mu passé le 8 nga xam ne ñun suñu logistique la ñu jël waa ab Pastef ñoo jël seen i moyens militants yi boole seen i dërëm ak seen ñaar dërëm. ñu créé ci dëkk bi benn économie boo xam te exemple ñun dañoo contribuer ci contribuable bi dugal alal ci li nga xam ne moom mooy nguur gi ñoom ñu ne ñun alalu nguur gi lañ jël utiliser ko léegi yéen ana président de la République ak son cette coalition Diomaye président xaalis bi nga xam ne moom la jël utiliser seen meeting bi passé yéen lan moo tax waxu leen ci damay laajte ngeen bàyyi météo le 8 ba président de la République
ak li nga xam ne moom moo nekk coalition bi ñu organiser benn meeting fële ca Mbour meeting bi fiasco ñu débloqué xaalis def ko ca yéen Sénégalais yooyu lu tax demu leen laaj xaalis boobu ngeen di delluwaat ci le 8. waa ji ñàkk xam-xam ndeysaan waa ji nee na question d'actualité affaire de caaxaan la mu ne question d'actualité affaire de caaxaan la ay président ba ay premier ministre boo xam dem ay assemblée nationale di fa wax ay waxi folklore billahi wallahi ndekete yéen ay mbaam yu ñu sëf téere ngeen xam nga la mooy mbaam mu ñu sëf téere mooy nga jël benn mbaam jël téere yu bari wala ay livre teg ko ci kaw saret bi dàq ko mu dem mbaam mi li nga xam ne moo nekk ci biir livre yooyu noonu da koy ignorer mënu ci wax dara opposition bi fi nekk ak leurs militants noonu la ñu mel parce que xamuñ sax ne premier ministre bi li muy def dafa bokk ci constitution bi xamuñ ne loolu noonu te esamton ni lu ko walla par force daf ko war a def fekk loi boobu teggiwuñ ko premier ministre bi chaque 3 mois dafa war dem à l'Assemblée nationale dem jàkkaarloog député yi jàkkaarloog tous les Sénégalais nga xam ne ña fa nekk ñooy les représentants du peuple ñu posé ko ay questions yoo xam ne ci population bi lay delluwaat ñoom dañoo jàpp ne xamuñ woon ne sax loolu Macky Sall moo ko fi bàyyi te Macky Sall mi nga xam ne moo ko fi bàyyi woon ay premier ministre am duñ doon dem di ko dem defi yi est-ce que fàttaliku ngeen benn yoon xaw ma nag parce que ñoom moom bëri moo lu mel noonu c'est parce que seen assemblée nationale bi c'était kii la woon ni ko sax majorité mécanique la woon wax leen ma benn yoon bu ngeen gisee Amadou Ba wala ngeen gis ki nga xam ne moom moo nekk ku gaañ ko waaye nu mu tudd Boun Abdallah Dionne yàlla na ko yàlla yéen te xare ko àjjana ngeen gis leen benn yoon fu ñu demee assemblée nationale chaque 3 mois ne dañuy dem question d'actualité ban yoon ngeen ko gisagum si vous l'avez vu ngeen wax ma man gisuma ko man musuma ko gis pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal mu am benn premier ministre boo xam ne chaque 3 mois dina dem jàkkaarloog ndaw réew mi pencum ndaw réew mi te pencum ndaw réew mi bu ñu ko waxee mooy ña fa nekk population sénégalaise bi ñoo leen voté en secrétaire ñu dem assemblée nationale pour teewal leen fa pour poser leen ay questions pour gouvernement bi mën leen a tontu kon man des fois bu ma gisee ay patriotes yu togg ak yéen ci benn live naan da ngeen di waxtaan ay débat d'idées dama naan patriotes yooyu wéru leen parce que nit ki booy wax ak moom mu am ay idée day fekk moom idée ya muy wax mu maîtriser ko wala la muy wax sax mu nekk loo xam ne c'est factuel wala mu nekk loo xam ne c'est existant mais koo xam ne li muy wax sax maîtriser wu ko xamu ko tegu ko ci loi tegul ko ci règlement tegu ko ci constitution tegu ko ci dara yow nga toog en tant que yow nga ne boroom xam-xam nga da nga koy weddi yaa waye di yow patriote boobu di ko def wayoo barki alxuraan wayoo de man je préfère dem toog ak ñett nit ñu ciy waxtaan vidéo yi di dem ñu koy partager ba ñëpp mën cee jot moo ma gënal may toog ak ay apéristes yoo xam ne ñoo yàq réew mi ma wëlbati ko naan damay toog ak ñoom naan damay waxtaan ak ñoom ci xam-xam ban xam-xam koo xam ne dafa violer loi yi ak règlement yi constitution bi mu def ci lu ko neex dem à l'Assemblée nationale voté fa ay loi yu ko neex lu ko saf la def ci magistère am amut lenn loo xam ne rek loi may na ko mu wëlbati ko ne kooku damay toog ak ñoom ñooñu noonu ñu may poser question man en tant que koo xam ne ci gouvernement bi laa bokk actuel ñu fekk ñu yàq réew mi may toog ak ñoom ñu may poser question man maa leen di répondre j'ai pas de réponse à leur donner j'ai pas de réponse à leur donner man damay préférer man sénégalais yi poser ma question man ma répondre sénégalais yi nga xamante ay samtul ñoom ñoo leen dugal ci guute googu noonu c'est vraiment décevant nga am benn nit koo xam ne dafa nekk comme genre Ousmane Sonko de quoi l'on puisse dire munoo wax ne Ousmane Sonko dafa ñàkk xam-xam munoo wax ne Ousmane Sonko amul programme munoo wax ne Ousmane Sonko bëggul Sénégal munoo wax ne Ousmane Sonko te instant fi mu bëgg a jëmale Sénégal fu bon la munoo wax ne Ousmane Sonko li mu fi tegagum tey instant bi man gis naa ci lenn lu bon lu dul kii baaxul. baaxul lu tax baaxul xaw ma mais baaxul te beneen bi ci des mooy seen papa yi fi nekkoon Ousmane Sonko amul xam-xam je suis d'accord Ousmane Sonko amul xam-xam mais wax leen ma seen baay yi fi nekkoon indi fi ay PSE indi fi ay Prodac indi fi ay plan takkal indi fi li nga xam ne moom mooy plan Orsec indi fi leneen ak leneen xëyu ndaw ñi ñoom tey instant bi kon ñoom lan la ñu def tey instant bi ban xam-xam la ñu wane boo xam ne état bi dina continuer parce que l'état c'est une continuité dama leen koy laaj
seen bàyyi bu fekkoon ne am nañu vision est-ce que sénégalais dinañ préférer à ce que tey am ñu ñuy déggal benn Ousmane Sonko bu leen ne dem leen woteel waaye diw bee nga xam ne musul am ci politique Sénégal dem leen woteel diw parce que sénégalais doole nañ ci yéen la ngeen leen dugal pendant 12 ans defu leen ci tous làmmiñ bu rëy sàcc alalu askan wi tëj xale yu ndaw yi jàpp di rey kese bilan boobu moom mën ngeen ko moom kenn dàqu leen ko surtout sàcc nag sàcc moom mënoon ngeen ko moom yéen a dàq rësal ci àdduna bi yéen waa Colobane ñi nga xam ne moom mooy receleur yi nekk Colobane di jël portable dóor portable jàmm dem jaay ko keneen ñoom ñu jënd ko yéen a leen raw yéen barke alxuraan yéen a leen raw marché soobante ba ca Kaolack nga xam ne da ngay dóor portable jàmm léegi jaayal ko léegi dóoraat ko yéen ñooñu yéen a leen raw amul lenn luy ressource Sénégal loo xam te sant ne bàyyi ngeen ko fi redressé wu leen benn entreprise amu leen benn contrat bu leen renégocier ngeen ay contrat mais da ngeen renégocier kaa dugalaat Sénégal ci beneen guuta mooy jëlaat li nga xam ne moom mooy contrat yi signé waat ko signature boo xam ne Sénégal yi duñ ci gis seen bopp yéen ay connard ñooñu ngeen toppoon après man bu ma leen déggee ngeen naan Ousmane Sonko dafa nul waaw ok dafa nul wax leen man ndax seen bàyyi bu ñu fi ñëwee fekk tey exemple bor bi am fu mu yem benn 3000 milliards wala benn 2500 milliards Abdoulaye Wade ba ko fi ndax seen papa yi fi nekkoon ñëw nañ ñu teg benn plan de redressement tegoon nañ plan de redressement quoi mais après ñu ne PSE lan moo koy financé ñu ne non dañuy dem Europe ñu financé ñu pour ñu ñëw defal li nga xam ne moom mooy PSE bi yéen a ko da ngay seet lii nga jëlee nga indi PSE de nga ne PSE baax na ñëpp ne la baax na ñu ne la fan ngay jëlee say financement nga dem Europe leb fa 10 000 milliards wala leen a fay 2000 milliards intérêt loolu ngeen fi def lu war a jar 1 milliard ngeen facturé ko 27 milliards lycée boo xam ne 600 millions moo koy defar ngeen facturé ko sur 8 milliards wala 7 milliards ba tey pareegul. teg des stades yoo xam te samato ni teg nañ première pierre nee na yooyu yaa ci stade ba stade yi pare nañ ba joxe ngeen clé yi le ministre du sport ñëw nekkat stade Sédhiou bi ak stade ba ñu ne kat pare na clé yaa ngi ni ñu ne dañ dem vérifier stade ba ñu dem fekkoon fa sax première pierre. nee na ma jël ko tey moo ko gënal. amul sax pose première pierre te nee nañ ne li nga xam ne moom mooy stade bi pare na jaay hôpital pour defar nee nañ. hôpital la Dantec xaj ko ci digg bi dem jaay ko ay étranger bàyyi beneen xaaj bi génnee fa ay malade yóbbu leen malade yi bari dee ñii ñu transféré leen à Touba ñii ñu transféré leen ca Dalal Jàmm ñii ñu transféré leen yeneen pays ñeneen ñi moom amu fu ñu leen transféré dañoo ñibbi waa seen kër dem toog xaar yàlla dee mooy hôpital la Dantec scandale boobu noonu mu ngi si ba tey président de la république loolu loo ci wax scandale boobu noonu lan nga ci waxoon mooy jël hôpital xaj ko ci digg bi jaay ko loolu Macky Sall la ko def ñu koy laaj mu ne non da koy jaay pour tabaxaat leneen bi loolu mooy vision quoi loolu mooy xam-xam loolu mooy vision loolu mooy xam-xam quoi pour yéen damay laaj loolu mooy vision wala loolu mooy xam-xam jël les deniers publics ay bâtiments administratifs yoo xam te sam ñu ngi biir Sénégal ngeen jël ko jaay ko ay tubaab état ba nga koy récupéré waat ngeen dem ba jam ñaajo xaw ma fan defar benn siège ONU boo xam te ngan di maami siège wëlbatiku jël lépp dafa leen ko pare ñu leen di wëlbatiku yéen ngeen leen di fay. loolu da ngeen fi bàyyi après ngeen ne Ousmane Sonko amul vision nañ dem yéen fi waxoon ne carrément génnee ngeen 756 milliards ci li nga xam ne moo nekk mbënd mi jour ba ngeen waxee ne pare ngeen ma nekk carrément ne mbënd dootu amati Sénégal 2017 xaw ma 2019 mbënd dootu fi amati taw yi ci tegu dëkk bi Dakar dafa fees dal ak ndox ba kenn amul foo jaar oto yëpp di tëmb ci kaw ba ay nit dee ñàkk seen bakkan ñu demaat ci ñi nga xam ne ñoo ëpp vision Ousmane Sonko ñu dem ngeen dem ba Touba yëkkati 53 milliards xaw ma 43 milliards di mooy xaw ma 44 milliards Serigne Bass Abdou Khadre toog ci màggal nekk carrément ne Macky Sall def na fi 43 milliards ci assainissement ba ñu tijji seen ndoxu robinet ñu naan café lay génnee ndax ndox mu tilim kooku am vision rey prix de 80 et quelques xale yoo xam tey samto dañ doon casse seeni droit waaw loolu mooy vision kay. wëlbati ko jàpp 2000 et quelques nit ñoo xam tey ay sant nga leen di laaj wala tey bracelet Pastef la ñu takk
wala di la romb nga gis seen téléphone ñu def ci fond d'écran Ousmane Sonko ngeen jël leen yóbbu leen kaso ñii ngeen kastale leen ñii ngeen defal leen ay affaire yoo xam ne ñi ngi génn ñi ngi dee bu bay am na ñoo xam ne ñi ngi dee ndax torture yooyu leen doon def instant moom moo leen di rey waaw gouvernement boobu noonu moo fi nekk we gouvernement boobu noonu ñoo amoon vision muy bu Macky Sall bi gouvernement boobu noonu dañu teg li nga xam ne moom moo nekk article 319 bi nga xam ne moom ngeen toog tey di ko wax ñu ne leen déstruire leen ko ngeen naan non non loi bi mi ngi fii amul problème parce que nii c'est que c'est-à-dire te mos leen cee jàpp benn nit ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale ngeen def ko seen tiroir yi ne leen ko carrément lii jarul ngeen ko fi nii parce que duñ ko voté muy dàqum yëfum góor jigéen yéen a am vision way jël article L29 L30 jël ko teg ko fii nii pour gàllankoor ay nit à ce que tey exemple bu ñu dem ci liste électorale yi parce que ay adversaire politique lañ yéen a ko def loolu mooy bilan c'est bien. dem à l'Assemblée nationale ma dégg benn waaye ne Assemblée nationale bi nga xam mooy Assemblée nationale 15e législative mooy bi gën a nul ci histoire politique Sénégal. waaye da amul Koura Macky mi nga xam day saaga naan ay ëggan Ousmane Sonko dama lay lekk yow. ay Amy Ndiaye ñii bi bu taxaw saaga li nga xam ne mooy sëñ Moustapha Sy di ko wax lu ko neex ay député yoo xam dañ doon def ay mariage góor jigéen loolu mooy vision we loolu mooy vision très bien seen vision baax na ngeen am fi président boo xam ne moo dem ba ca France 24 ñu invité ko wax ko ne ko droit des minorités mu ne moom day protéger les góor jigéen amul benn góor jigéen boo xam ne dana dem fi nga xam ne moom moo nekk ci fonction publique ñuy dem di ko xool naan ay orientation sexuelle moom moo tax te duñ ko jël wala danañ ko jël ah yéen la ba tey de seen vision baax na de. ñu jógee ci foofu noonu ñu amati en 2019 benn Pape Cheikh Diallo boo xam ne nañ koo jàpp ñu naan am na feebar wala amu ko mu ngi sekk ak ay moromu gërëm ngeen jàpp ko ba ngeen koy réglé fan lañ ko réglé kan moo ko réglé man oustaz moo demoon réglé ji ko ba tey seen vision la kenn du yéen yéen a mën ñëpp yéen a gën a am vision Ousmane Sonko c'est bien macha allah c'est bien. jàpp ay nit rey leen ba pare wëlbati ko dem yóbbu benn loi bu ñuy wax ne que carrément loi dem na si wëlbati ko naan non promulgué leen ko yéen la de yéen a ko yóbbu ba tey de yéen seen vision nice kenn du yéen c'est bien. jël li nga xam ne mooy dëkk bi fekk ko ci benn endettement yóbbu ko ci li nga xam ne moo nekk pays romb PIB wu dëkk bi c'est bien loolooy vision c'est bien. TER BRT boo xam ne génnul Dakar. boo ko calculer lépp dina mot ay 2000 et quelques milliards 2500 milliards dina ko mat TER beeg BRT boo boolee ñaari financement yi dina ko mat wala mu ëpp ko 2500 et quelques milliards te génnul Dakar pendant ce temps am na dëkk yoo xam ne ñu ngi koy def lu tolloog Dakar ba Kaolack te ay 250 milliards ay 300 milliards lañ ci dépensé te yéen a bokkule même li nga xam ne moom ngeen di utiliser c'est bien seen vision noonu la loolu mooy seen vision. jël li nga xam ne moom moo nekk Union européenne jaay ko suñu géej gi pour 5 ans mu koy exploiter ni ko neexee ba li nga xam ne mooy pêcheurs yi mënuñoo am jën mënuñoo am dara mujj gi jël seen gaal yi bàyyi ko fële di ko jël di ko transporter def ko ay nit di leen yóbbu ay Espagne ay 1000 et quelques personnes di dee ci géej gi par année loolu mooy seen vision macha allah xëyum ndaw ñee ngi noonu. ngeen ñëwati ñu joxati leen Prodac bi nga xam te exemple Mambay ki nga xam ne moom moo nekk Pape Malick Ndour ma nga ca kaso ba ne la tëdd dem mandat de dépôt ñu jox ko Prodac. mu ne xëyum ndaw mi la 300 personnes 300 000 jeunes la ci employé 11 DAC ñu laaj ko ñaata DAC a pare mu ne gisuñ benn DAC plus de 100 et quelques milliards ñu ne France daal di xëddem Mame Mbaye Niang daw na c'est bien loolu mooy seen vision jël leen vision baa ngi noonu Ousmane Sonko yéen ko ëpp vision fuuf loolu mooy seen vision wala ma dolli leen da ngeen bëgg at ginaat li déggaat leneen jël li nga xam ne moom nekk Petrosen tegal ko bor boo xam ne Petrosen yëg ko plus de 160 et quelques milliards barki démb moo génn kooku la fi Macky Sall bàyyi c'est bien loolu mooy vision yaakaar teraanga ngeen jël ko hypothèque ko jox ko tubaab bi ñu ciy def lu leen neex jaay pétrole ak gaz boo xam ne génnagul kooku moo am vision c'est bien macha allah vision baa ngi noonu après ay nit des gens yi nga xam ne ñoom nee nañ ñoo gën a intelligent kuy intelligent nee nañ ñoo gën ñëpp. nekk ay mbaam yu sëf téere yoo xam ne tey tubaab bi day ñëw moom payer say ressources yow nga noot sa askan moom mu jël li ngay nootee sa askan yóbbulaat ko askanam tubaab boobu moo la gën moom moo la wan ne man maa la gën man damay ñëw ci yow ne la nootal sa askan nga récupérer li sa askan waroon dund ma jël ko yóbbul ko sama askan pour sama askan mën a dund bés boo feebaree nga ñëw ci man ma faj la boo amee sa xaalis bi nga sàcc ñëwal ma téyel la ko
mais bu ma la ko téelee doo yóbbu lépp sa dëkk doo ko fa teelawaat da nga fiy tabax ay usine wala nga tabax fi ay kër di ko dundee fii muy neex ngay voyager moom ci sama ci li nga xam ne moom moo nekk sama commandé sama compagnie yi. pendant ce temps yaa ngi jàpp sa compagnie bi nga xam ne moom moo nekk Air Sénégal rey ko ba mu dee wet ba gars yi ay Bruxelles la ñuy utiliser ay Air France la ñuy utiliser ay ñu koy wax sax ay tram la ñuy utiliser ay Royal Air Maroc la ñuy utiliser ay Ethiopia Airlines loolu la ñuy utiliser. pendant ce temps am nga benn compagnie boo xam ne mi ngi nërmeelu dee ku fa dugg say bagage réer muy Air Sénégal loolu ngeen fi bàyyi. man ak yéen fii bu ñu fi taxee fii ba suba yéen man maa leen war a poser ay questions ngeen répondre ma. man maa leen war a poser des questions pour que vous me répondiez mais vous êtes des imbéciles heureux vous nekk des bandes d'imbéciles yoo xam te sam tubaab yi dañ leen di xoolee ay imbéciles parce que xam nga lu ñuy wax kii nii mu ngi pare benn Ousmane Sonko mu ngi taxaw ak les patriotes ñu ngi taxaw pour defar seen dëkk mais am na yeneen Sénégal yoo xam maa ngi leen di utiliser pour piller leur bien pour indi ko sama dëkk pour sama waa dëkk nekk dans des bonnes conditions ma tabaxal leen ay école tabaxal leen li nga xam ne moom moo nekk ay infrastructures yu baax tabaxal leen ay hôpital ba pare wëlbatiku ñuy faju correctement après bu ma bëggee vacances ñoom ñu dem vacances seen dëkk ya nekk te fu gën a neex seen monnaie bi dee ma yëkkat sama monnaie bi yóbbu ko tey esam seen sama dërëm sama 1 centime moom mooy li nga xam ne mooy 650 francs kon bu ma yoree benn 10 000 euros bu ma fa demee noos laay def mën naa fa noos benn 3 mois yoo xam ne fu ma nekk dugg ci restaurant de luxe yi ci hôtel de luxe yi bu ma neexee ma jàpp ci xale yi ku ma neex dàmp ba pare ñibbiwaat yóbbu leen ay jàngoro après ñibbiwaat sama dëkk. pendant ce temps ñu ngi jël ay xale yoo xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bi bëgg a tukki joxe 50 000 te seeni moromu noir lañ koy jox pour ñu utal leen rendez-vous ñu dem fi nga xam mooy ci ambassade yi pour am visa. mais visa yi pour ñu am ko mun nañoo toog 3 ans yoo xam ne chaque weer dañuy dugal benn 50 000 di dugal ñoom bu ñu tajalee lu ñu dugal yëpp dina mat ay 5 millions pour ñu tukki man bu ma bëggee tukki damay toog ma ne waaye je dois aller au Sénégal demain laal sama benn ordinateur jël sama billet après ne suba Dakar laay fanaane jékki-jékki xëy wàcc Dakar woote fi kenn ne ko je vais aller à Mbour gis fa benn antiquaire gis fa benn borom taxi ne ko waaw man de damaa ñëw Sénégal vacances xaw ma fi kenn mais ne mun na fa amul bon naa am ku ma la boole de kar woo benn waayam ne ko sa waaye am naa benn lekk naa la jox benn tubaab mu jox ko mu am ci moom xaalis bu paree dem tubaab bi ñëw def fi lu ko neex bu paree ñibbi te suñu alal la ñu parce que suñuy or la ñuy piller def ko seen réserve d'or suñuy zircon la ñuy yóbbu suñu mbayee ba pare bay ba pare ñu jël mbay mi jël mboq mi jël gerte gi jël li baax lépp mango bu baax bi jël orange bu baax bi jël xaal bu baax bi def ko ci ay conteneur dugal ko ci bateau yi ñu dem Europe ñu indi ñu li nga xam ne moom moo nekk OGM yi ñu ji ko ñun di ci rey suñu bopp gën a am ay maladies ak aussi tamit ñu jël suñ suuf bi nga xam tey sam dafa am des matières premières ñu jël matières premières yooyu ut benn train boo xam ne dafay dem ba ICS dem fa jël fa li nga xam ne moom moo nekk phosphate ba fa nekk wala calcaire ba fa nekk wala zircon ba fa nekk wala leneen dugal ko seen kii bàyyi seen bateau mu taxaw fi nga xam ne moom moo nekk port de Dakar autorail bi départ duy ba fees ay tonnes dugal ko seen biir gaal ñu yóbbu dem transformé defal seen dëkk ba mu baax jël meet yu ñàkk fay day delloo si wàññi ko. damay duul merci beaucoup mais yéegal nga tekki li may wax amul benn problème man garaawul man amoo problème ah man fair play laay demee génn nee naa leen man kuy weddi li may wax rek da nga fay indi teg fa dara mais da ngay duul moom yomb na trop da ngay duul ak a yomb ma wax li may wax pare nga ne ma da ngay duul c'est trop facile mais li may wax dindi ci benn affaire nga ne ma carrément kat waxoo dëgg mais lii nangam sangam lii mooy dëgg lee mooy dëgg mais je suis d'accord waxuma dëgg damay fen mais anyway damay fen waaw mais est-ce que bu ma fenee ba pare yow li ma fen yow di nga fa teg fa dara teg fa nga teg fa dara li tax ñun suñu njaboot gi suñu papa yi suñu yaay yi demoon émigré yi dem Europe rey fa seen bopp bay bëgg a dee bu ñu retraité 100 francs duñ ko indi Sénégal ku ci préparé wu sa retraite doon jël sa xaalis di ko tabax fii nii wala doon fi investir 100 francs doo ko fa génnee indi ko fii déedéet parce que xamul tax seen alal jooju noonu du génn seen réew. arrêteel di ma bloqué yow man maa la bloqué man. bu fekkee ADC boss la bàyyi leen lépp c'est des connards des imbéciles heureux laissez-les ñu def li ñu bëgg a def amul problème saaga la ñu am bàyyi la ñu am.
ñu jël saaga ma lay poser question tudd ma mën a répondre bàyyi leen fii ngeen bàyyi liberté provisoire amul problème kenn du la bloqué te man xam naa ne fii ba suba mën naa wax nga may toog di ma déglu te looy wax doo ci teggi dara lan nga ci mën mooy da ngay duul Ousmane Sonko nangam Ousmane Sonko nangam Ousmane Sonko Ousmane Sonko kese ngeen mën ci man mais à part ça mu leen ma apporter absolument rien mu nekk des bandes de taare yoo xam te sama ni xamu leen yéen Sénégal fa ngeen nekk amu leen fa jàmm Ousmane Sonko di bind livre solution waaw mais Ousmane Sonko bi mu bëndee livre solution lan la def livre solution bi ngay laaj dinaa la ko wax tey livre solution boobu ngay wax noonu Ousmane Sonko da koo bind ba pare toog fii nga xam ne moo nekk place de l'Obélisque woo ñi nga xam ne ñoom ñooy ay journalistes ne leen képp ku mën a ñëw na nga ñëw ñëpp ñëw toog mooy leen poser leen ma question bu leen neex xam nga ne Ousmane Sonko du ne ki nga xam ne mooy Yérim Seck poser ma question bu la neex ko bu poser ma question wala poser ma question ba xam nga du ko wax même mu Ndour Faye ki nga xam ne Ousmane Sonko dina ko poser ma question nangam ñoom ñoo jël avec le libre liberté ñu toog di ko poser ay question Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog Sénégal yëpp toj livre bi wax leen lu nekk ci biir livre bi Sénégal yëpp adhéré wu ci projet boobu noonu bu leen fàtte ne projet jot na bii ngeen di wax nii vision 2050 bii ngeen di wax nii plan de redressement bi ngeen di wax nii dem leen ci biir livre solution ci li nga xam ne mooy pétrole et gaz bi nii ngeen di doftalu nii parce que lu ngeen lire ay konaar ngeen dem leen ngeen lire ko te xam ne li mu doon wax yëpp ñu ngi ko tënk ci livre yooyu noonu mais nag du ngeen lire amu leen habitude lire même bu ngeen nekk ay étudiants wala ngeen nekk ay élèves amu leen habitude lire loolu yàlla dañu ko nattoo ñu Sénégalais yi moo tax bu ngeen may laaj livre solution ree daf may jàpp dama naan ndeysaan c'est un connard boo xam ne moom xamul sax la lañ tënk ci livre bi dañ ci étaler lu bëree bëri tey bu ñu bëggee développement mën nañoo dem copp ci livre bi ndànk lu tuuti ñëw indi ko teg li nekkoon ci livre bi am na luñ ci génne tey boole ko ci vision 2050 bi li nekk ci vision 2050 bi yëpp plan de redressement beeg lépp boo demee ci biir livre solution da ko fay fekk parce que solution la tudd solution lan mooy solution lan mooy solution dañ naan la cause ne la conséquence ne la solution Ousmane Sonko ñëw ne la cause déedéet néew na la conséquence déedéet ba ne la solution bii defar Sénégal mi ngi nii moo tax ma ne leen dem leen ngeen jënd livre bi bu ngeen ko bu nga fekkee ne bëggu leen Ousmane Sonko bëgg ngeen ko wéy di sax dem leen jënd livre bi ngeen lire ko ci biir bu boobaa du ngeen laaj bu ngeen toogati dama laaj man solution wala yéen ngeen teg seen live ngeen dem toog teg livre solution bi ne solution bi amul benn njëriñ parce que li ma fii lire rek du gax lu la d'accord nit boo demee bay wéddi dara day fekk nga xam ci benn bout de phrase wala nga dem jël li nga xam ne mooy préface bi nga lire préface bi xool la lañ ciy wax préface bi kese boo ko lire mën a comprendre mu nekk des bandes de connards je suis désolé mais Sénégal am na yenn ñoo xam ne gayen xam nga tubaab bi dafa yóbbu seen bopp yaa li tax tubaab bi naan ñun ay barbare lañ ñun ay nuñ koy sax ay illettrés lañ jànguñu ay dof lañ di ñu traité de tous les noms seen zaar gi moo tax parce que li tax ñu koy wax mooy yéen da ngeen di am de l'or di ko jëndeeg përëm mooy yow tu préfères tey exemple benn waa ji ñëw ne la préférence nationale lay def Ousmane Sonko ñëw dig la préférence nationale lépp loo xam rek exemple ni dañ koy bëgg souveraineté il faut que ñu def préférence nationale commencé ci suñu biir dëkk am na benn interview bu ma leen di tegal parce que c'est démb ba ma ko gisee dama am lu ma naqari mais après dama am lu ma neex xam nga am lu ma neex parce que dafa am benn tubaab boo xam ne vidéo baa ngi nii xam naa ñu bëri dinañ ko gis mais déglu leen fii ay waay non adduna Sénégal du dem. C'est l'heure d'ouvrir notre fenêtre sur le monde. Ce matin, on file au Sénégal, où l'on retrouve Nicolas Bertrand. Bonjour à vous. Vous nous emmenez ce matin à la découverte d'un savoir-faire traditionnel, le travail du cuir. Et je crois que vous avez apporté avec vous un objet. Oui, bonjour, regardez un beau sac que j'ai emmené avec moi. Vous pensez peut-être que c'est du cuir, je sais pas, italien ou brésilien. Eh bien, pas du tout. Ce sac magnifique est 100% fabriqué au Sénégal, 100% naturel. On avait envie ce matin de vous parler de cette filière du cuir local. Parce
qu'elle a un potentiel énorme, elle pourrait créer jusqu'à 100 000 emplois, mais elle souffre de la concurrence des cuirs marocains, par exemple, qui inondent le marché africain. Et donc cette filière ici au Sénégal, elle se transmet de mère en fille, et ce qui est génial, c'est qu'elle est 100% naturelle. Je le disais, vous allez le voir dans notre reportage. Il est signé Théo Renaud et Marie Houé. Regardez. Au cœur de la banlieue dakaroise, dans la commune de Guédiawaye, ces Sénégalaises s'activent autour de grandes bassines. C'est la plus grande tannerie traditionnelle du Sénégal. Il y a 40 pots dans cette bassine. Et chaque pot peut peser 30 kilos. 30, c'est très lourd. Youma Fall est la présidente de cette coopérative où travaillent une centaine de tanneuses. Bonjour, ça va? Achetée à l'abattoir, chaque pot est trempé dans de la chaux et débarrassé de ses poils et de sa chair. Nos mères, grand-mères, arrière-grand-mères, on a toujours travaillé le cuir avec le nep-nep. On travaille de façon biologique, sans aucun produit chimique. ñu toppatee guys xam nga te vidéo bi moo kontaan ci dama ci gis ay mère de 50 ans mère de 55 ans pendant ce temps am na ay paa yoo xam ne ñu ngi sol ay ngandi maami dara fërëx dugal ci ay bërëtël mel na ay buuru tan ña ngay xëccoo ji di dem palais pour ñu leen di jox ay mallette pendant ce temps am nañ suñu yaay yoo xam ne ñu ngi biir Guédiawaye Dakar di dem Seras di jënd ay der di jël der yooyu noonu di ko jël di ko xooj ci ay bassin xooj ko utiliser li ñu naan nep xam ngeen nep man fi ma dëkk fa la ci àll ba am na fa muy garab bu naturel boo xam ne Sénégal am na fi fees fi dell mu am ay ferñeent yu doy waar yoo xam ne tey tubaab bi bu ñu ko gisee dañ koy ñëw di ko jël di ko yóbbu di ko transformer di ci def ay garab moom nep boobu la ñuy utiliser pour tremper li nga xam ne moom moo nekk deru nag yooyu ak deru xar yooyu noonu buñ paree moom la ñuy jël xam nga defar ci ay uude jël ko defar ci ay sac yoo xam ne tey bu ngeen demee tey ay fële ca Gucci wala ngeen dem ca Louis Vuitton dañ leen koy jaayee ay plus de 2 et quelques millions wala 3 et quelques millions maire yi moom fii suñu artisan yooyu la ñuy defar benn artiste sénégalais mi ngi préféré moom dem ba France dem ba fi nga xam mooy Italie dem ba feneen ak feneen jënd benn Louis Vuitton wala jënd benn li nga xam ne moom moo nekk benn Gucci moo ko gënal tey instant mu jënd saag yooyu noonu pour jéem ko wane que carrément ne man préférence nationale laay def Ousmane Sonko ci loolu la ñu woo. pendant ce temps ay jeunes ñu ngi toog ci biir internet bi di ma saaga ay ndey am na ay journalistes yoo xam ne ñu ngi toog di tànqal ay nit di sonal ay nit di duul ci télé guddeeg bëccëg te am nañ ay reportage yoo xam ne tubaab bi mu nga jógee ba France jël avion dagg biyam am frais de mission. ñu may restaurant xam naa ci tur yi ma tudd a tax ay doomi am lañ waaye du ma teree wax li ma bëgg a wax de incha allah rabbi je vais le dire dinaa ko wax de cappate leen gars yi bu baax ñu jël li nga xam ne moom moo nekk der yooyu noonu yow nga préféré yow tubaab bi jugee ba fi nga xam ne moom mooy France jaar ci aéroport bi jël li nga xam ne moom moo nekk avion am frais de mission gars yi jël seen temps jox ko xaalis bu dul jeex mu ñëw Sénégal dal ci hôtel yi gën a baax def reportage am ba reportage am jeex mu envoyé ko Europe ñu xool ko nekk carrément tey kat dañoo dem Sénégal lii lañ fa jëlee tey dinaa leen continuer vidéo bi ngeen déglu maire bi ni muy expliqué. pendant ce temps am na ay journalistes sénégalais yoo xam ne ñu ngi biir Dakar seen télé yi nekk fi nga xam ne mooy Almadi ñii seen télé yi nekk feneen ak feneen boo fa déparé tey balaa tey boo jaaree ci péage bi balaa 30 minutes nga dugg biir Guédiawaye def sa reportage yow yóbbu ko sa télé mënu leen sax loolu mais vous passez tout votre temps à faire de la politique manipulation politique manipuler politique kese. des émissions yoo xam ne suba ba jant soog Ousmane Sonko nangam or que ne Sénégal tey instant ñu ngi leen bëgg tey instant ngeen jege ji leen pour ñu xool leen li ñuy liggéey pour état bi mën leen a gis pour mën leen a jàppale def fi ay usines yoo xam ne tey der yooyu nga xam ne mooy jóge Touba wala mooy jóge Tivaouane nga xam ne suñu grand pape maa ngi ko nuyu de passage dama ko gëj a gis grand pape da doon yeewu fajar tàllaay fam pour ñu xam grand pape bu baax a baax muy toog di expliquer naan cuir bi nga xam ne moom mooy jóge Touba màggal ñaata nag la ñuy rey ñaata gëléem la ñuy rey ñaata xar la ñuy rey ñaata bëy la ñuy rey ana tey loolu ñuy rey noonu ay millions et des millions
yàpp bi ngeen ci soxla yéen a ngi lekk yàpp bi te yàpp bi lu ci tuuti la mais der ba lay nag bi di jar der ba la ma koy jar a ëpp der boobu noonu fan la jaar ak fan la jëm kenn du ko gis kenn du xam der boobu fu mu jaar der boobu la ñuy jël tey benn der ñu créé ci 4 sacs 10 sacs 20 sacs jaay ko benn bu ci nekk 1 million wala 2 millions ci benn der est-ce que def ngeen benn proposition yéen opposition bi toog est-ce que dafa boobu ngeen benn proposition pour wane ne que carrément kat ñun kat instant mi toll nii fii nii kat war nañ fa mën a dem pour yóbbu Sénégalais yi pour ñu mën a comprendre ne der bii nii ça fait beaucoup d'argent man tey bu ma amul link tey der boobu mun ko jënd tey damay dem ma koy jënd di ko yóbbu ci usine boobu di ko jaayaat day fekk usine boobu noonu Sénégalais yi tey taxaw ñu développé benn 1000 milliards teg benn usine boo xam ne ci der yooyu rek lay yëngu. wala ñu génnee benn 100 milliards teg ko ci benn usine boo xam ne ci der yooyu rek la jënd pour wulli ko pour def ko made in Sénégal bu même bu fekkee dañuy jaay der bi mu génn sax ñu jaay der bi mu génn mais nañ ko jaayee lu ko jar xaalis bu leer naññi mu am fu mën a dugg ci société bi mais vous passez tout votre temps à dire de la médiocrité tout le temps allo oui maa ngi ni gàlle médiocrité sur médiocrité opposition ba tey mënuñ laa proposer dara wax la ne la que carrément lii ak lee kat buñ ko defee lii danañu njëriñ mais ñu ngi topp ci ay tànk nit ñu jiñ fi barki démb nit ay góor jigéen ñu bëgg a jël kut parce que kooku xam na ko ñu ne par force dinañ jël taxale leen ñoom ñaar bay génnee ay photo kilifa yi ñu doon nuyu yi ñu demoon seeti parce que kilifa yi xamuñ ko ñu ngi toog seen kër ñoom ñu déplacé ñëw nuyu ci kilifa yooyu noonu dem ziar ci kilifa yooyu noonu ñuy jox leen ay addiye ngeen jël photo yooyu noonu ngeen koy génnewaat yéen du ngeen ay nit parce que explication bi c'est très clair ñaata nit ñoo fi nekk tey instant di ànd ak seen morom di ànd ak seen xarit mu am lu ko dal te duñ ko xam. ñaata nit laa la wax ñooy nekk ak seen doom di def naka sudul noonu te duñ ko xam ba ci démb benn paa bi nga xam ne moom moo jël fële ca Touba jël doomam yóbbu ko gars yi dañ ma restreindre bu ngeen ma mënee tapoter s'il vous plaît restriction bi dañoo gul pendant ce temps booy waxi nit ñoom ña nga lay signaler pour que carrément nga noppi ña ngi lay signaler pour nga noppi te la ngay wax seen njëriñ la de mais lii mooy sénégalais. bu nekkoon tey tubaab la tey bu ko intéressé mu toog déglu apporte ci contribution bu ko intéressé wul mu dem yoonam bañ cee indi benn coow du signalé du laal live day dem fi nga xam ne moo ko intéressé mais sénégalais mooy ñëw ci benn affaire du ko intéressé de wala daf koy intéressé de mais day toog di yàq pour nga mën a noppi waaye man lu may noppiloo man ndayam juddoogul te baayam dee na. leer na war a leeru dama ne man li may noppiloo man ba du ma wax ci avancement wu Sénégal wala du ma wax ci seen médiocrité bi ngeen nekk dama ne ndayam juddoogul te baayam dee na leer gars yi maa ngi ñëw jël leen après mais il faut que ma terminer lii pour ngeen déglu leen encore une fois. Acheté à l'abattoir, chaque peau est trempée dans de la chaux et débarrassée de ses poils et de sa chair. Nos mères, grand-mères, arrière-grand-mères, on a toujours travaillé le cuir avec le nep-nep. Et on travaille de façon biologique, sans aucun produit chimique. Le nep-nep, c'est le nom d'une graine d'acacia. Pilée, elle permet le tannage, cette réaction chimique qui transforme la peau en cuir. Ici, pas d'utilisation de chrome, produit chimique polluant utilisé partout dans le monde. 10 jours de travail sont nécessaires jusqu'au séchage au soleil avant que les acheteurs ne viennent faire leur choix. Nous ne vendons qu'à de petits cordonniers qui viennent en acheter une ou deux. Mais on préférait vendre en gros. ay petit cordonnier ñoo ñëw jënd si ko ci ñoom te ne nañ par benn ak ñaar la ñuy jënd te xamuñu lan lañ koy doyee xam ñu lañ koy doyee
des fois defar ay quelques dàll der ndeysaan ñeneen ñi ay uude la ñuy doon ngeen dem ci seen sëriñ bi ci bopp koñ bi yóbbul ko li nga xam ne moom mooy téere bi pour mu ëwal leen ko loolu ngeen ci mun nañ ci leneen. pendant ce temps tubaab bi bu ko ñëwee jënd ko en conteneur en groupe yóbbu ko da koy dem jaay ji mading ji nga xam ne mooy defarkatu dàll yi nekk foofu di defar ay dàll cuir dàll original wala ay ceinture original ñoom la ñuy dem jaay ji leen ko ay millions et des millions ñoom tamit ñu defaraat ko transformé ko indiwaat ko Sénégal deuxième qualité bi wala troisième qualité bi jaayee ñu ko xaalis bu dul jeex bu ñu fa demee ci ñoom tamit ñu jaayaat ñu ko ay millions et des millions benn conteneur boobu noonu ci ñoom mën na leen def milliardaire. loolu mooy dëgg loolu mooy jëfu Sénégalais pendant ce temps ñu ngi attardé wu ci ay problème mu jàmbur yoo xam te samtu ay nit dañoo nekk seen kër di def li nga xam ne mooy lu bon ba ñu jàpp leen ñu wëlbatiku tey samtu ñu jël seen i téléphone ñu exploité seen i téléphone gis ne que carrément kii lii la doon def lii la doon def yemu leen ci fa nga xam ne fa la information bi toll mais ngeen bëgg a jël benn nit ngeen ne da ngeen koy bonal parce que kii daf koo xamoon ngeen ne déedéet par force moom xam na li kii doon dund. des fois dama leen di déglu ba si yàgg dama naan nii ñooy ay imbécile dëgg yenn yi du ñàkk xam-xam kese yem ci xam nga leen di lan la imbécilité la barke alxuraanu karim yenn yi nekk un imbécile la imbécile mooy ko xamul dara pendant ce temps Ousmane Sonko gi réew mi siège terre indil leen li nga xam bay plan de redressement xool nëkk bi naka lay dellawaat économie bi nga xam ne daanu na naka lay def ba jëlaat ko yëkkatiwaat ko yóbbaat ko fa mu nekkoon ñu ne déedéet kooku noonu tey li ñuy wax intéressant wut li jëntiwuñ ndax moom dëkk bi dina baaxam du baax mais li nga xam ne moom la ñu bëgg ñun yàq deram nañ yàq deram rek te yàlla tax ma gis des gens yi nga xam ne ñoo nekk Europe surtout yow Baye Fall gis naa Baye Fall muy saaga ndey démb ma dégg ko muy saaga ma suñu maam Xadi Ngom ndeysaan yal na yàlla guddal fanam te yàlla may ko wér bu baax a baax mag mu baax ndeysaan di la wax yow Baye Fall kooku mat na la yaay parce que Ousmane Sonko yaa ko mat wala ngeen maase mais est-ce que xam nga yaay Xadi Ngom moom moo gën sa yaay bi la jur yow ndax mosuñ koo dégg doomam wax ju ñaaw mais sa yaay jur na koo xam ne moom wax ju ñaaw rek lay nekkee démb dafa saaga maam Xadi suñu maam Xadi Ngom ba ma tiit damay fay nit mu jógee France ba Sénégal yow da nga am loo lekk sa waay boo amoon loo lekk da nga raxas sa sikkim bi man mi nga xam ne yoroo ma takku ma aw ma gat sax nii boo ma xoolee xam ne carrément maa la gën a jàpp te say rasta tilim na boo yoroon koo fay tey mu ñëw ba fi nga xam ne mooy Sénégal dem ba ci bàmmeelu ki nga xam ne moom mooy nee na waajuru Ousmane Sonko mu foto ko yóbbu ko toog France foofu noonu di ko saaga mais Baye Fall yaa ridicule mais Baye Fall tu es trop petit. Baye Fall tu es trop petit yow ak say béjjaaw barki alxuraanu karim Baye Fall da ngaa torox billahi wallahi watallahi mu ne man koy dem église naan au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit man munoo ma def dara munoo ma jàpp ki nga xam ne mooy dem naan asadu an laa ilaha illallah munoo ma jàpp ma ne ko foofu nga toroxee parce que sa maamu ceddo bi ngay jéem a woo nekkul woon ci ñàkk fayda yi nga nekkoon ceddo dëgg ko xam dëgg xam ne du fen du sàcc du def leneen am na yenn yoo xam nag mën nañ ko jàppee ñoom ca lañ nekkoon mais ceddo du fen te yow da ngay fen ceddo du tooñ te da ngay tooñ un vrai ceddo du tooñ un vrai ceddo du saaga doomu jàmbur un vrai ceddo du duul te yow Baye Fall ci ay fen nga nekk Baye Ndiaye xaw ma yaa dàqa fen Ismaïla Yacine man musuma la kife musuma la déglu yaa ñeneen ñi laa yemale woon parce que mun leen a wax lu ma apporter dara parce que yéen ci lan ngeen nekkoon ay vie privée jàmm ngeen doon étaler kon bu ngeen ñëwee ba wëlbati ko mënatu leen am dara nga ne da ngay dem jege ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoo yaay moom mooy kiy perte moom parce que moom ndeysaan waaye di yi nga xam ne ñoo toppoon Macky Sall di ko saaga ñoo wëlbati ko waat ne dañ koy défendre Ousmane Sonko ba mu génnee teg leen seen coin mooy ba mu ne leen te kaaram man kuy saaga bokk ci man gars yi dimbali ma ñu tapoté dindi nañ ma restriction bi dindi nañ ko republier leen live bi ngeen partagé ko s'il vous plaît dindi nañ restriction bi dañ ma restaurant woon sànq affaire baa ngi yéegaat s'il vous plaît ngeen tapoté bu baax a baax jàppale mu ci loolu demoon na sànq ba ay 120 et quelque mu ngi yéegaat ngir yàlla yónni tapoté leen ko Baye Fall bu ma deewoon njaw tey instant mi toll nii damay teg sama gat gi toog noppi parce que la nga bëggoon amoo ko xam nga lan nga bëggoon yow ak Mollah Morgun yéen a yem cakas gin bi gars di def Sénégal Ousmane Sonko di dugg fu ko neex ci avion yi di tukki fu ko neex loolu ngeen bëggoon a am mënu leen ko am xam nga tam mënu leen ko am parce que ay tooñkat ngeen
man alhamdulilah ba Ousmane Sonko génnee ne yéen bokk leen ci moom parce que ay saagakat ngeen Ousmane Sonko di génn bokk leen ci moom parce que yéen ay divulgué da ngeen di divulguer fausse information Ousmane Sonko dañoo wax ne bokk leen ci moom parce que yéen ay yàqkatu dara doomu aadama ngeen Ousmane Sonko xam li tax mu teel a génn ngeen doon saaga kilifa yi mu ne ko saaga kilifa yi bokk ci man ci ñii laa jokk Ousmane Sonko yaa dégg te yaa xam ni ngay xeexee ku ne Ousmane Sonko laa bëgg rek toog saaga ndey ku la neex jàpp sëñ Muntaxa taf wax lu la neex jàpp sëñ Mbay Si Mansour wax lu la neex jàpp Cheikh Mahi wax lu la neex après wëlbatiku taxaw na ne yow instant bi ñu toll nii Ousmane Sonko da lay bëgg a boole ci moom déedéet du la boole ci moom yow xeexal sa xeexu bopp am nga ci droit defal lu la neex mais génnee ci man Pastef laa bokk Ousmane Sonko laay topp génnee ci Pastef laa bokk Ousmane Sonko laay topp te beneen bi ci des mooy Baye Fall danaa ci compalal Khalifa rappeur yow tamit Khalifa rappeur yow tu n'es pas éloquent tu n'es pas élégant te tu es un pire menteur Khalifa rappeur yow buñ la ko mënoon a partager ba nga jotti wala ngeen daggal ma ko ngeen joxal ma ko parce que Khalifa rappeur chaque jour yaa ngi traité Ousmane Sonko de tous les noms est-ce que xam nga ne en voulant détruire Ousmane Sonko tu détruis ton propre père. mën naa jóge fii maanaam looy politique ba li nga xamante nii dañoo dafa maanaam dafa porter préjudice réew mi maanaam dafa tax ay alal ñu waroon dugal ci réew mi ñu lànk ne duñ ko dugal ndax ay position yoo xam dañ koo jël te ñi fi doon jaar xamoon na ne position yi bu ñu ko jëlee mu ne lii fii mën naa yóbbu fii réew mi wala lii daan nañ ko am te bu ñu jëlee position yi lañ daan am dootuñ ko am ñu tegaat ko ci suuf ñu ngi am courage ñëw jël loolu waxuma la ñu bett la nga koy def mais ñu ne képp koo xam ne sax da nga ne far ci réseaux sociaux yi mel ni ku leen yi promouvoir yoon da lay tegi daan mais papa fekkee ne da nga ne dangaa bëgg réew mi lii boo ko rafetlu man mënuma wax lu ma convaincre parce que Seexul Xadim waxuma ne day wax politicien loo xam ne depuis 1960 ba léegi gars yi nga ko teg fee ne teg ne de kenn du ko laal ah nga yàgg yow gis réew mi sëriñu daara yi di kaas ñuy dóor ay grenade lacrymogène fii jamono si lemel ñi sax bu ne fu ne assemblée nationale nga yeewu bu réew mi di yëngu ñu leen teg wala wal fajir di teg seen genre hymne boobu noonu ñu doon teg gars yi partagé leen live ngeen amee commentaire rek envoyé leen good live waaye ah nit ñi di ko xeex kenn mus koo laal léegi yow boo gisee ko xam ne ñëw nañ ba laal ko léegi waxuma la di ko def acte mais dañ ne la képp kuy sax di leen promouvoir yoon da lay daan ku leen ni promouvoir yoon da lay daan tu vois ku leen daan yoon da lay koo xam ne di leen promouvoir yoon da lay daan yoon da lay daan waaye léegi yow nga ne bëgg nga Sénégal ni ngay bëggee Sénégal bëgg Sénégal goo xamante ne bu defee loo xam ne luy defaraat valeur yi la yow nga ne loolu baaxul ñuy xeex coowal ñaari tur yi ku ñëw ñu tëbal la tegal lu metti ah mu dem beeg si njëkk a sekk ah patriote yi ñëpp génn kenn défendre ko benn vidéo bu kenn ko di ko gis kenn ku benn patriote bu nekk influenceur nga gis ko bu génn de benn vidéo di ko défendre amul moom bon na ne la man kon réew mi laa bëgg kon man la ma doon wax ndekete nag dëgg la parce que man réew mi laa bëgg comprendre nga yow léegi après loolu nga war koo saluer man kay j'aime bien que yow nga saluer loolu après ci ngoon nga politique parce que li nga mën a politique bëri na xuree Thiam génn def benn sortie maye tànk boobu moo maye pour yéen opposition bi la man jël ngeen ko après di seeñu nga xam ne léegi ni ñu waroon a communiquer sax communiquer nañ sax parce que toj li sax baaxul day tax sama téléphone sax vie du dem te tey nisaan su mel naa lu bari mais xam naa li ma ko yen laa tunul tu vois voilà may leen tànk su ngoon nga jël loolu sax mais coowal ñaari tur nit ñi di ko xëy nga bëgg a politiser may wax ngeen jël photo suuf bu taf ay wax yu salte yooyu loolu dafa baax ay wax yu ñaaw wax yu salte te wax yooyu ngeen wax soo ko dee wax woo ko Sonko sa bopp ngay wax parce que vidéo boo ko defee pare Sénégal ñi gën a bëri ci 95% yi Ousmane Sonko la ñu àndal ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ñoo nekk Facebook ñoo nekk Instagram ñoo nekk YouTube fépp boo dem mu ngoy fekk léegi yow wax ñaar yi nga wax yokku la dara da laa wàññi parce que nit ñi da lay xool di la bañ am na ñu bëri ñoo xam ne peut-être doon nañ la bëgg di la suivre à travers sa wax ju ñaaw ju salte jooju moo tax dañ lay bañ kon loolu doo fi nit
politique bu salte baaxul nit ku baax sa gémmiñ gii lii da ngaa war a góorgóor di si wax yu set wax yu baax parce que lu bon li tax wax di ko wax baaxul maanaam mooy nit ñi après image boobu bu ñu la dee xool image boobu la ñuy gis c'est pas que da ngay ñëw après am nga lekk da ngay lekk da ngay lekk bu neex yaa ngi dëkk fu nice yaa ngi am oto wala yaa ngi yor xaalis kër nit ñi lay xool non wax ji bon ji ngay wax nit ñi bu la dee xool maanaam loolu mooy reflété wu maanaam wax ji bon ji day ñëwaat bu ngeen gisee te wax ju bon baaxul maanaam mooy boo waxee nit lu bon bu ngeen jub même bu ngeen xulóowee nga wax ko wax ju bon wala wax ju ñaaw à chaque fois bu ngeen dee bu juboo yenn saa bu lay xool affaire day ñëwaat day mel luy ñëwaat ci bopp bi moo tax wax ju bon baaxul nit doo tàmmal sa bopp di wax ju bon doo tàmmal sa bopp di ay wax yu salte nit du wax ju salte baaxul ñëw ci réseaux yi say nawle yëpp di la gis ñu lay xool dañoo am ndey nga am ndey ñoo am baay nga am baay ñoo am yaay nga am yaay bul nangu ñoom ñu gën la moo tax yow ñëw ci réseaux yi di saaga di wax ay wax yu salte di wax ay wax yu ñaaw ñoom seen waajur ay jur ay nit ñu baax ay nit ñuy toog war ne am nañ xel di def ay débat di nekk ci réseaux yi di ubbi di def ay direct nit ñuy dugg di joxe seen xalaat ñeen def ay contenu rien que pour que réew mu baax yow ñu lay xaar pour nga indi dara pour que société bu baax mu gën a nice Sénégal baaxee baaxal ñu ñëpp yow ngi day saaga ndey ay wax ju ñaaw ay wax ju salte di foo gars yi parce que yow mi koy def nagu sarax lan la jàppee maanaam mooy waaj daal moom moo baax moom du wax wax yu bon bu la envoyé kër yu verti kër rouge dégg naa day wàcc laayam waaj daal maanaam moom moo am yaay ju baax moom lañ jur fan ko war a juree moom papa bu baax moom lañ jur fan ko war a juree tu vois mais maanaam man daal man maay kii bi quoi man maay nagu sarax bi maanaam bu saaga di ndey adama man maa war a ñëw nekkal sa saagakat ndey bu dee wax ju salte man maa war a ñëw waxal sa wax ju salte bu dee wax joo xam ne après suba nit ñi bu ma xoolee wax ji day rëb nga xam ne ku mën a jàkk rek sa xel day dem ci wax ju salte ji may wax maanaam image boobu nga may étiqueté maanaam loolu yëpp man maa koy jël teg ko sama bopp quoi yow nga toog si mel ni yow xamoo lu xew quoi yow nga toog jàpp sa njàmbur man maa lay waxal wax ju salte non ku ne xeexalal ku la neex mën ngaa xeex ana ñi xeex ak Abdoulaye Wade ba mu jógee fi Abdoulaye Wade mi xeex ak Abdou Diouf ba mu jógee fi Abdoulaye Wade saaga waxu ko ay wax yu salte wax yu ñaaw pourtant de te pourtant daa xeex ak moom ba jëlee fi Abdou Diouf Macky Sall yu ñëwee daa xeex Abdoulaye Wade daa xeex ak moom ba jëlee ko fi pourtant wax ko wax ñaaw de Ousmane Sonko daa xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi pourtant wax ko wax ñaaw de te pourtant day xeex ak moom pour dire que ma xeex ak wax ju ñaaw ça rien à voir te ñu bëri loolu lañu jaawale xeex ak wax ju ñaaw ça rien à voir nit même bu ngeen dee xuloo del mooy parfois di ko wax ay wax yu salte wala ngay wax ay wax yu ñaaw wala nga koy wax ay mbir yoo xam ne maanaam dañ ko dundoon yéen ñaar ay loo xam ne secret la parce que li tax mooy ñi lay suivre après dañ lay bàyyi yow dëgg la yaa ngi leen wax problème bi ni mu demee ok am problème ñoo ngi lay conseil lépp mën nañ la may ay cœur aimer commentaire like ak yëpp parce que xam na mere nañ kee ak yooyu mais bu fàtte ne dañuy xam ne yow kon nit ki bu ngeen xulóowee li nga xam ne lépp loo xam ne ñaaw ci moom danga koy wax kon wax ci ñaaw baaxut da ngay gis day am ba si kër yi da ngay gis ñoo xam ne da ngay nekk ni si kër wala jigéen nekk si kër parfois di sëy comme naan li wax ñu koy wax ay wax yu ñaaw xam nga doo ko dóor doo ko sànni na gan la ci kër gi waa Sénégal ajjuma nag insha allahu rabbi kat ci kattanu yàlla ak mbaaxam Seydina Ousmane Sonko day anticiper joxe ndewinal ndax tabaski baa ngi nii di ñëw yàlla ñu fekk buy dem yàlla ñu fi bàyyi moo tax ajjuma yem ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai à partir de 9h ca assemblée nationale ca pencum ndaw réew Seydina Ousmane Sonko dana fa tempam dem jàkkaarloog député yi jàkkaarloog askanu Sénégal ak diaspora bu ngeen gisee nag mu di ko def il faut ñu leeral ñi nga xam ne leerul seen bopp ak ñi nga xam ne ñu ngi diaboliser naan noo day dem di politique ak dem di tontonte Seydina Ousmane Sonko charte assemblée nationale dañu teg ne képp koo xam ne premier ministre nga ñetti weer yu ne war ngaa ñëw assemblée nationale jàkkaarloog député yi ñu laaj la
fu ngeen toll ci nangam lu tax defagu leen nangam lu tax nangam amagut nga andi ci ay leeral. looloo waral Seydina Ousmane Sonko bii mooy juróomi yoonam mu dem ci assemblée nationale ci ñaar at yi fi def pour la première fois bi Sénégal mooy boppam ba tey musuñ am premier ministre bu mel ni Seydina Ousmane Sonko boo xam ne la charte assemblée nationale teg moom cundum moom dong moo ko respecté di ko def di jàkkaarloo askanam du leen fen di leen wax dëgg di leen wax li mën a nekk di leen wax ne leen jóg leen ñu ànd defar Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci Sénégal ñëpp ci yem Seydina Ousmane Sonko yàlla na la yàlla fayal moo tax ajuma yemoog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai fu waay nekk montal sa écouteur fu waay nekk taala sa télé fu waay nekk taala sa rajo nga dégg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi wax lu uq dëgg rek lay wax li mën a nekk rek lay wax ak li ñu fas yéene def te mu doon dëgg ci rek lay wax kon nag ajuma incha allah rabbi ka ku ma dëggaat assemblée rek ne ma massa maa nga fa kenn du ma ko nettali ndax bii moom 5e yoon moom